takk mais du ñu yëkkati jotaay bi te du ñu ñëw ci ñaari coow yoo xamante ni ci seen gouvernement bu bees bi la dal benn bi di Omar Diagne concerné ko jamono ji mi ngi mel ni merloo na ñu bëri voilà ci kaddu yoo xamante ni yëkkati na ko tey jii est-ce que le président parce que la présidence le concerne mënu woon jël ku mel ni par exemple sëñ Abdou Mbacké Darou Mourti mu yónni ko mu dem ci foyer religieux yi calmer quand même peut-être les ardeurs ba ay manifestation ki yenn ak yenn duñ ko ci dégg parce que ku mel ni sëñ Abdou Mbacké Darou Mourti gis nañ ko ba dëkk bi xawee tagatémbe mu jëloon tànkam ak son bâton de pèlerin dem ci foyer religieux yi amal fa ay waxtaan ak ay kilifa ba tey jii dal ak yu ni mel am ci biir réew mi. waaw muy ko baax ma ngay rendre un hommage sëñ Abdou Mbacké bu Darou Moussi nekk kilifa ci ñun. ku nekk ku bëgg réew mi nag. te wane na ko ci occasion yu bari. Pape Matar. ba may jugee Mbour léegi di ñëw dama ubbiwaat sama téléphone. di xool en réalité lan la Cheikh Omar Diagne wax. man dama doon xool lan la Cheikh Omar Diagne wax. ba mu war ñoo occuper de cette façon dem bay dugg foo xam ne waruñu faa dugg. d'abord dama lay wax ne la di nga Cheikh Omar Diagne mii ñuy wax nii. du ma joxe sama avis ci la mu wax. mais mën naa la jox avis ci moom. di nga bari na ñuy wax kilifa diine këru diine. moom moo leen gën a gëm këru diine yooyu Cheikh Omar Diagne ni mu gëmee Serigne Touba. bari na ñuy woote ñoom ne ay taalibe Serigne Touba nañ Cheikh Omar Diagne mu leen gën a gëm Serigne Touba mu leen gën a bëgg Serigne Touba parce que xam nga nit ki nga bëgg ko. gëm ko mooy la mu bind nga dem jàngi ko. bari na ñu fi yuuxu di wax. gis naa fi ay ñaari nit yoo xam te ne ñu ngi tëb di dal dinaa ñëw si ñoom. ñu ngi tëb di dal yàlla xam ne li Serigne Touba bind ci xam-xam. bind ko ci xikma bind ko ci téere bind ko ci li nga xamante ni pour joxal askan wi la bind ko ci liberté bind ko ci démocratie bind ko ci gëm sa bopp ñoom xamuñu ko te Cheikh Omar Diagne xam na ko maanaam nit ki respecté ko mooy nga jànge la mu bind dañuy wax sax ne la meilleure façon de prier pour quelqu'un qui n'est plus là c'est de respecter sa dernière volonté kon xam nga ni Cheikh Omar Diagne ñi fiy wax di critiquer ñëpp ñu bari mën naa la waatal ni bu dee ci biir mouridisme la moo leen gën a bëgg Serigne Touba gën leen a bëgg sëtu Serigne Touba gën leen a fonk mbindum Serigne Touba bu këtee si tijaaniya bi la moo leen gën a bëgg ñi nga xam ne suñuy mag lañ démb nekkoon fii di jëmmal tariixa bi man dama ko xam te li ma lay wax ni c'est sur la foi de mon serment loolu benn la ñaareel ba bëri na ñi taxaw di tëb di dal naan woy Cheikh Omar Diagne nii Cheikh Omar Diagne naa wallaahi xamuñ sax dégluwuñ sax li Cheikh Omar Diagne wax Cheikh Omar Diagne man vidéo ba ma koy déglu dama gis da doon tagg sëriñ si di tagg sëñ Touba ni ñu bëree xam-xam ni ñu taxawee askan wi te ñeenti tur yooyu la cité sëñ Touba la cité Alaaji Malick Mame Baye Niass ba pare cité Cheikh Omar Foutiyou Tall man dama lay fàttali lenn Pape Matar Diallo muy lu am solo. déggoon nga fi jamono yële ci ginnaaw. oustaz Omar Sall bañ naan dafa wax lu daal jëmale ko ci kër Cheikhu Tidiane. man Tidiane laa ci ndey Tidiane laa ci baay. ba may jël werdu Tidiane salatul fatiha ñaar fukki at ak benn laa am. élève laa sali sa Demba Diop. kon ca si ndono maanaam soo ko jaalee ci sama yaay da ngay dem ba ci koo xamante ni nii dafa taxawal tarixa Tijaan muy Cerno Xamee Ba Haalpulaar yi xam nañ ko bu baax a baax a baax. boo jaaree ci sama côté papa da ngay dem ba ci Cheikh Omar Foutiyou Tall. kon man Tijaan laa ci ndono. ba Cheikh Omar Sall amee problème dama sol sama mbubu avocat dem di ko défendre. et pourtant ñu bëri dañu ñëwoon dafa attaqué Tijaan yi. ba ma demee ci moom lan laa ko wax dama ni ko oustaz Omar Sall mu ne ma ni ko dama ñëw pour défendre la. défendre ma parce que Tijaan laa wala Ibaadu laa wala déedéet dama lay défendre parce que gis naa ni ñu ngi lay sa tur ñu ngi koy yóbbu foo xam ne di wax di commenter sa discours d'une façon boo xam te ne ni mën na ñàkk. mais dama lay défendre encore parce que da ngaa woo nit ñi même bu fekkee critique la. boo xam ne nit ñi dañ ko jàppee neneen da nga woo nit ñi si xam-xam mais dama jàpp ni si xam-xam lañ la war a tontu. alors yow nit ki boo demee jël sunu pas-pas wéer ko ci yonant bi. yonant bi boo demee Iran. Iran gi nga xamante ni daanaka dañ naan dëkku l'islam la parce que charia moo fay daw ci lu bari. mais est-ce que xam nga boobu Iran ñun Sénégal fi ñu teg yonant bi. ñoom booy xool place am Alioune lañ fa teg. Cheikh di demal nga laajte foofu kon critique yàgg na ci l'islam mais nit bu la ooyee ci xam-xam man damaa bëgg Cheikh Omar Diagne boo koy yay. nga yay ko ci xam-xam. bu la wooyee ci xam-xam nga tontu ko ci xam-xam mais mënuma comprendre. ñi nga gis ñuy génn di saaga. te dama siy wax ñetti nit. ñaar ba ñetti nit. gis naa Ablaye Mbaye Peex xaw ma ak kan xaw ma Baara Dolli. keneen ki xam nga jarul sax tudd ay tur. mais tey jii nañu wax di dëgg. mais ñooñu ko xool seen démb. duñ leen noonu ñuy critiquer.
mooy ñi nga xam ne mooy. da nga ci ragal da nga ci njortu politisation. non mais bien sûr manipulateurs yi te xalal waa APR yi ñoo nekk derrière Cheikh Omar Diagne ñi génne di critiquer ñu si bëri laa la wax de. xamuñu sax li Cheikh Omar Diagne wax. dañ leen a nax manipuler leen ñu génn di riiral mais ñi leen manipuler ay waa APR la ñoom ñëpp APR nañ Macky Sall lañ doon jàppale ak Amadou Ba ñoom ñëpp nag ñuy génn di wax kenn si ñoom du ma tudd turam. oui mais moom kooku bu amoon jom moom day noppi xam nga tax ma walla ko na ma yàlla baal si ngóoru Ablaye Wade. ku àtte nañ ko fii ne nañ ko fekk si jabaru jàmbur et pourtant mu ngi woote ne surtout si këru diine yi la te maamam ak maamaatam la ñu wootee moom nekko ca bu ca nekkoon dina rus loolu noonu mais am na si kenn koo xam maa ngi ko génn muy maa ngi ko gis muy saaga Omar Diagne te dama ne la si nguuru Ablaye Wade en 2007 man maa jël audience boobu trafic de passeport diplomatique la nekk woon te nee na woo yaay doomu soxna la xaw ma doomu sëriñ pour wax la ne la ak ñeneen Ablaye Mbaye Peex moom sama géwél la moom du ma ko mën a wax yenn yi dama koy rus parce que mais tey jii maître mais pour wax la rek ne la ñi nekk derrière di manipuler di xambu en réalité mooy ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak Amadou Ba ci élection yi d'accord gis nga te gis na ay images la c'est des images qui parlent ay images la ñeneen ñi ci des ñëpp nag ndeysaan xamuñu information bi mais nañ dem xooli li Omar Diagne wax oui justement dañuy naan la communication li ci ëpp solo mooy la perception tey jii li ngay wax mën na am solo nit ñi déggee ko nen ba manipulation di ci am ci jamono yooyu la li ñu lay digal mooy que nga leeral li ngay wax wala sax nga wut kenn ku ko leeral est-ce que jotul quand même soit moom wala keneen génn dem ci directement ñu ñuy interpeller ci kilifa diine yooyu la moo tax sànq ma jox la exemple sëñ Abdou Mbacké voilà ñu dem ci kër kilifa diine yi xamal leen ni que lii manipulation la rek Cheikh Oumar Diagne waxu fi loo xamante ni jar na ñuy organiser wala di initier ay manifestations. foofu moom dama la ciy fekk si non loolu moom dama la ciy fekk si parce que gis nga quand on est animé par une intention de bien faire quand quelqu'un vient pour très bien faire da nga koy jox da nga koy tendre da nga koy jox sa loxo jàppale ko si mu gën a ñoŋ mu gën a defar parce que xam nga li si am solo mooy am si solo mooy lan di nga ki nga ma tuddal muy kilifa gu mag si diine ci wane bëgg réew mi ak bëgg diine kooku yaakaar naa diabolisation ak manipulation gën na fee taxaw jamono jooju ñun ñëwuñu au pouvoir c'est vrai gis nga si taxawaayam effectivement bu mënee jóg leeral mu jóg leeral wax ni en réalité ñii xam bu mooy ñooy ñi nga xam ñoo nekk noonu réew mi ñii xam bu ñooy noonu en réalité këru diine yi gis nga bëri na ñuy taxaw di mbubboo këru diine Pape Matar moo wax la ko fii tey jii bu réew mi tàkkee ñoo ko taal te bu réew mi tàkkoon buñ ko bëggee fay sax ñoom dañu naan du fi fayee parce que ñoom dañoo jàpp ni rek waa toog muy dox ak tëdd muy dox di dóor muy dox ñoom si ak nelaw muy dox si yooyu ren nañu nekk alors effectivement ku ci mën a def loxoom pour gën nit ñi gën a comprendre ne Cheikh Omar Diagne taalibe la moo leen gën a nekk taalibe nitu tariixa la parce que wax na fi mu féete wax na ni ne Tidiane la taalibe Maulana Cheikh al Islam la bi nga xamante ni Baye Niass dafa bind ci démocratie boo demee Ghana dem Nigéria si ngay gën a comprendre lan moo tax ñooñu gën koo bëgg ndax dafa bind ci démocratie bind ci liberté publique. d'accord xam nga bañ naan mu ngi doon jàppale quoi mu Nkrumah muy lu yàgg. Sénégalais bëri génération yi wax fii fekke wuñ ko. mais ñun am nañ ci ay ñu xam ne jeex bàyyi nañ ci xel jàngal ñu ci ba nga xamante ni ñooñu seen taxawaay démb comme mel ni Cheikh Omar Foutiyou Tall mais il s'est battu avec le colon xeex ak noonu xeex ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon noonu l'islam liggéeyu woon avec les colons avec les tubaab. que su mel ni El Hadj Seydi Hadji Malick Sy nga xam ni c'était un diplomate mais lépp mu ngi ko defee ci sensibilisation ak diplomatie ba tey jii yàlla may ko ndam Serigne Touba ñëpp xam nañ ni ba muy dem Mayombe Gabon mais dafa résister à l'oppression ñooñu tey jii ku yaakaar ni mën ngaa néewal seen liggéey yow yaay néewal sa bopp waaye li nga wax moo am solo li nga Sénégal dëkku dialogue la c'est un pays de dialogue wax sax dina jib fa mu soqee ko nit ñi am ci compréhension mais effectivement il y a des acteurs sociaux ay notables yoo xam ñu ngi fi bu loolu amee ñooñu mën nañoo effectivement jël pour leeral en réalité du teggi tuuma mais leeral mooy da ngay dimbali nit ki nga xam ne comprendrewul pour mu comprendre. direction boobu la est-ce que waruñu ko aussi détacher de la présidence comme affaire religieux la religion pour ëllëg yenn cooy ñu bañ ci laaxaale le président de la République parce que jamono ji soxlawu ko. waaw xam nga ban direction yaakaar naa affaire religieuse yaakaar naa amagul loi boo xamante ne ni carrément moo bu ñu acté moom la ñu rattaché à la présidence mais am na idée bi mu ngi fii pour effectivement gën a ñawal këru diine yi gën leen a jàppale ci yenn priorités yi am na idée bi benn projet boo xamante ni effectivement dañ koy teg mu dépendre ci président de la République ba lépp luy nekk seeni soxla ñoom ñu taxaw ci mais y a encore mieux te le premier ministre Ousmane Sonko wax na ko premier ministre Ousmane Sonko bañ jamono ji yi nekk opposition dafa dem ba Maroc def fa ay fan pour mu inspiré wu ci modèle marocain bi nga xam ne ñoom
noonu la ñuy traiter les foyers religieux. mooy la xaabus. modèle marocain boobu lañ ñëwoon. transcrire ko fii pour proposer ko Sénégalais maanaam am un ministère du culte. boo xamante ni këru diine nekkatul ñu ne yëkkat nañ 500 millions ñëw fekk benn nit jox ko di ko exposé. d'accord naan kaan fajal soxla bi wala fajal soxla déedéet dañuy bëgg ñu institutionnel ba nga xam ne lépp lu aju si wàllu màggal. wàllu gàmmu wàllu yenn lépp lu aju si wàllu diine am na ministère boo xam ne moo ko yor budget boo xam ne peuple sénégalais bi moo ko jox état bi. ñu voté ko ñu ne lii pour këru diine la. ñu xool nag li ce qu'on appelle les secteurs prioritaires. bu fekkee tali la bu war a dem ci këru diine boobu ñu fexe ba tali ba yegg fa parce que ay sénégalais ñoo fay dem. d'accord bu fekkee wàllu jëmtukaay la ñu fexe ba muy ndox courant ak yooyu yëpp mu egg ci kër ga parce que ay millions sénégalais ñoo fay dem. bu fekkee wàllu assainissement la ñu def ko ba pare lépp loo xam ne dafa laal nag concrètement diine ji. ñu fexe ba taxawu leen ci. ba nga xam ne doo nekkati di jël xaalis di dugg ci këru diine. ñu la lan am na ëtt bii am na ëtt bee ngay joxe fii di bàyyi ñële am ñeneen ñu di la mere di génne naan pourquoi nga jox kii te joxoo ma. loolu corruption la boo xam te ni ñi fi nekkoon ñoo ko doon def. mais du tere tamit soxla boo xam ne am nañ ko. ci wàllu màggal ba jotee ñu ne soble si dafa xaw a néew état xeex. pour soble si bari foofu. état xeex pour ndox mi bari foofu état xeex pour suukar am état xeex pour diwliñ am. loolu boo ko defee je pense que jàppale nga këru diine bi te ku jàppale këru diine. jàppale diine askan wi yëpp nga jàppale. te ku jàppale askan wi yaakaar naa jàppale nga sénégalais yëpp. je pense que effectivement. modèle boobu nga xam ne moom lañ proposé te incha allah mu nekk loo xam ne nekk na l'état embryonnaire. dinañ fexe ba loolu mu nekk une réalisation ba nga xam ne këru diine yi maintenant réalité ñu fexe ba këru diine bi. institution bi mu représenté mu nekk ko Sénégal mais également lépp lu fay jàngale. lu fa tukki sim njàngale boo jàngee ba pare da ngay mën a ñëwaat bokk nag ci ni ñuy yoree askan wi. parce que njàng mi nekkul question sujet verbe complément ci tubaab. wala njàngum anglais. déedéet. xoolal tey jii économie réew mi. Pape Matar Diallo. les champions nationaux ici si économie réew mi ñoom ñëpp daara nañ génnee. ñoom ñëpp quelques rares personnes nga ñu naan lan moo def l'école française. mais kon ñooñu kon daara kay wax nañu. modèle bi nga xam ne andil nañu ko. parce que boobu modèle lañ bëgg a inspiré wu pour Sénégal la mu doon ci wàllu économie mu gën a ñoŋ gën a dëgër la mu war a am nag si jeexintal ci wàllu diine incha allah loolu yëpp dinañ ko am. te li ma gën a neex ci sunu programme. mu ngi ci biir projet bi. mooy ñu fexe ba foyer ji nga li ñu naan le tourisme religieux. dañ fexe ba mu nekk une réalité. d'accord maanaam ji nga bitim réew ku dul sax julit dina jóge ci réewam. ñëw di inspiré wu tourisme religieux. maanaam Sénégal la naka lañ taxawoo naka lañuy traité foyer religieux yi. ak li ñu fa mën a tirer en termes de gain et de revenu économique. si biir màggal yeeg si biir gàmmu yi mu nekk un modèle boo xam ne yeneen dëkk yi dinañ si inspiré wu. yow xoolal benn ñu ne la Touba 5 millions de personnes dinañ fa dem. jëlal 5 millions de personnes. nit ku nekk rek nga ni 10 000 francs dina ko dépenser si màggal gi mais calculer c'est combien de milliards. c'est combien de milliards. waxtu gàmmu ñëwagul. ak yeneen fêtes yi nga xam ni c'est des fêtes religieuses. tabaski ak korite ak nangam sangam pour wax la rek ne la ñun ci loolu lañ nekk te incha allahu conformément à notre projet. à notre livre vision. Conformément à l'engagement qu'on a pris devant le peuple sénégalais et de façon solennelle. Et le serment que le président de la République a prêté. Devant Dieu et devant la nation. incha allahu lépp lu nekk ci wàllu def en sorte que askan wi seeni joytu. ak seeni jàmbat. dinañ ci taxaw ba mu mat sëkk. pour joyanti ko pour mën ko gën a defar mu gën a ñoŋ Sénégal jëm sa kanam. beneen coow bi di ONAS ak les deux Cheikh Tidiane Dièye ak.